Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. kontaan naa seen jëmm yéen ñëpp sama ASC bu mag bi lu wow kongi noonu nañ xaar kaana bi ñoo ñu doggale le deuxième dame
dugal kenn seen diggante. kontaan nañu ñaanal nag sëy bi barkeel. yàlla defal leen ci njaboot bi barkeel. macha allah jërëjëf yaa booy bonne soirée. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.